نفسي وديني ثم لي والبلاد ومسكني لك وديعة الأباد li ci aju ci ay atte ak i mbir moo waral nag ñu fas yéene cee jëmale waxtaan wi waaye sukkandikoo waxtaan wi ci ay téere yu ràññiku yu mag yoo xam ne mi ngi tënku ci ngirum Malik li tax nag li ñuy waxtaane mu aju ci tabaski ñu sukkandiku ci téere yoo xam ne dafa aju ci ngirum Malik mooy xam ngeen ne waa réew mi mbaa li ëpp ci réew mi dañoo tënku ci ngirum Malik waaye rawatina nun taalibe yi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo nu digaloon lu mën a xew nanu topp ngirum Malik di ñaan borom subhaanahu wa ta'aala mu defal ñu ci dégg ak topp subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim mbokk yi li ñuy njëkk a leeral mooy lan mooy tabaski tabaski bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam ne dees na ko lewetal te mu bokk ci juri kër yi moo xam xar la wala bëy la wala nag la wala giléem la ñu di ko def ci bisub julli ca yoor ba ngir jaamoo ko yàlla te fas yéene cee dundal sunna suñu maam Ibrahima alayhi salaam bokk yi lii mooy tabaski tabaski daal mooy gàtt bi ñuy lewetal moo xam xar lay doon mbaa bëy mbaa aw nag mbaa gëléem waaye ñu koy def ca yooru bisub tabaski ba ngir jaamoo ko yàlla te dundal ci sunna suñu maam Ibrahima alayhi salaam moom nag tabaski lañ ko tuddee muy al udhiya li tax ñu tuddee ko mooy def giñ koy def ci bisub tabaski bi ca waxtu yoor wa bu jant ba yëkkati ko ba naafila dagan looloo waral ñu tuddee ko al udhiya nu sant nu ko muy lu ñu yoonal ci nun ñaareelu ati gàddaay gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at ak ñett yi mu am makkatul mukarram di woote di fa jànkonteeg ay jafe-jafe ak i tiis bàyyi koo fa ñëw madina munawwar bi mu ñëwee madina am fa ñaari at ci la suñu borom yoonal mbirum tabaski ci nun lan mooy ab atteem gannaaw ba ñu xamee lan mooy tabaski gannaaw ba ñu xamee ne tabaski daal mooy wutub gàtt lewetal ko ca bis ba lan mooy atte ba atteb tabaski sunna sunu feddali la sunna sunu dëgëral sunna sunu dooleel léeg-léeg sax ñu ne sunna su war ak waram nag te mooy niñ ko yoonale ci nun ma nga feeñe ci wax ji sunu borom wax ne fa salli li rabbika wanhar doon digal yéen saa sallam digal loo xam ne ñun ñëpp a nga ca biir jullil tey loj sa gëléem bisub julli bu dee am xara nga lewetal ko bu dee bëy la nga lewetal ko bu dee naga nangu na ñaar yëpp waaye lewetal ga moo gën kon aaya boobu day wane ne tabaski daal lu suñ borom yoonal ci nun la bu dee ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam luñ mën a sukkandikoo ba ne tabaski lu nu digal la lu nu yoonal la ci nun ñëw na ci ñaari téere yu mag ya nga xam ne gannaaw alquran ñoo gën a wér muy sahihul buxaari ak sahihul muslim yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bisub julli mu lewetal ñaari gàtt yoo xam ne bu ci ne daa weex am lu ñuul benn ba mu yéene ci njabootam ak boppam ba ca des mu yéene ko ñi nga xam ne ci xeet wi la ñu bokk te amuñu doole ngir tabaski bu ñu demee ci téere boobu ñu tuddee ashalul masalik bi muy tudd atteb tabaski dane sunna la sunna li xurrin gayri xaajin bi mina udxiyatun min gayri ijhaafin ana mu ne sunnaal nañ ci képp koo xam ne nekkuloo di aj makka tabaski fekku la ngay aj makka ba noppi mën ngaa wutu gàtt lewetal ko te doo ci jànkonteeg benn coono amoo benn jafe-jafe boo ciy toggoo te kon ku ko man daal te fekkul muy aj makka tabaski sunna la ci moom loolee la borom ashalul masalik wax te wax ji mu wax mi ngi ko sukkandiku ci waxi Seex Xalil mi nga xam ne dane sunna li xurrin gayri xaajin bi mina udhiyatan la tajhaf
nga xam ne wax ji nga xam ne moom la borom asxalul masaalik wax dafa sukkandiku ci wax ji nga xam ne moom la Seex Xalil wax wane ne tabaski daal sunna la ci képp koo xam ne mën na ko. ki nga xam ne day aj moom kooku sunnaam mooy hadiyu wut gàtt boo xam ne daf koy lewetal mu bokk ci mbirum aj ga loolu mooy sunna ci moom. bu ñu demee ci borom risaale itam loolu la wax dafa wax ne wal udhiyatu sunnatun waajiba ala man istataaha tabaski sunna su war la mooy sunna su feddliku ci képp koo xam ne mën na ko. seen wax yi yëpp nag ñoo ngi ko sukkandiku ci hadis bi nga xam ne Abdullah ibn Omar moo ko nettali ne tabaski daal sunna la soo xam ne nekkul farata moom sunna la soo xam ne daal sunna su feddaliku la ci képp koo xam ne mën na ko. li muy baax nekkul farata tey nit ki ñàkk koo def du tax mu am bàkkaar waaye bu ko mënee defu ko yiwu bare bari na ko wóor ne raw na ko. wax nañ ne sax Sidna Aboubacar ak Sidna Omar daanañ jëlal tabaski ngir bañ nit ñi def ko yaakaar ne dafa nekk loo xam ne farata la ba ku ko mënut sax faaw nga jànkonteeg loo mënut ngir def ko. kon mbokk yi lii mooy àtteb tabaski. ñu ñëw ci ngëneelam tabaski lu bari ay ngëneel la ngëneel yu baree bari tabaski mbokk yi dañ ciy jege borom bi subhanahu wa taala dañ ciy topp yàlla dañ ciy amee tuyaaba ju baree bari dañ ciy amee yiw woo xam ne kenn xamul nu mu toll. moo tax suñu borom ne wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha xayr giléem maa leen ko defal mu bokk ci mandarga yi nga xam ne da ngeen koy jaamoo seen borom te yiwu baree bari ne ci di ngeen ci am ndawal am ci yàlla kon lakum fiha xayr am ngeen ci njëriñal àdduna waaye am ci njëriñal alaxira te mooy am ci ndawal ba noppi am ca li nga xamante ni moo di yàlla ak ay bokkam yi nga xam ne ñoom la ñu war a tabaski te mooy ay nag ak xar ak bëy ak ñoom ñëpp rek. bu dee ci xadis yu bëree bëri ñëw nañ di wax njëriñal tabaski xadis bi nga xam ne suñu yaay Aïcha moo ko nettali mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama bisub tabaski mënta defal suñu borom lu ko gënal. suñu borom jamono bu ne am na lu mu gën a bëgg waxtu wu ne am na lu mu gën a bëgg weer yu ne am na lu mu gën a bëgg waaye tey bu ñu ne tey la bisub tabaski xam ngeen lu suñu borom gën a bëgg wutub gàtt lewetal ko. ndax gàtt boobu nuy lewetal ëllëg yowmal xiyaama lu jiitu ñu koy lewetal ni mu meloon noonu lay mel dal di ñëw béjjën ya ne ca moom weye ne ca moom karaw ga nekk ca moom. te li ci gën a yéeme nag mooy ki wutum tabaskeem bu ko tëralee ba di ko lottal bu jëlee paaka bi bu tàmbalee lewetal lu jiitu muy toq ci suuf dana toq ci barab ba suñu borom gis ko ba àggal muy door a toq ci suuf. yéen saa salaam ne kon nag bu ngeen di tabaski ni ngeen ko def ak xel mu dal ak yéen ju sell ndax loo xam ne yow daanaka dafa sell ba deret ji balaa toq ci suuf day njëkk a toq ba borom son temps laa gis ko kon na ngeen sellal seen yéene ci li aju ci mbirum tabaski. ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boo xam ne Zayd ibn Arqam moo ko nettali dañ ko laajoon ne ko waaw gàtt yi ñuy jël di leen lottal bisub tabaski moom ana lu ko waral mu ne leen sunnas suñu baay Ibrahima alayhi salaam la. ñu ne ko waaw mbaa buñ ko defee danañ ci am tuyaaba mbaa def giñ koy def wutub gàtt lewetal ko mbaa danañ ci am yiw yéen saa salaam ne leen waaw gis nga gàtt bi karaw yi suñ borom saxal ci moom benn karaw bu ne yiw lay doon boo xam ne suñ borom da koy bindal borom ci carnet jëfam. ñu ne ko ba ci ngëndal li sax te mooy karaw gi nga xam ne dafa mel ni dank ba dankaloo mu ne karaw googu dankaloo di mel nga xam ne ak ngëndal la lu dankaloo itam fépp karaw wu ci ne suñ borom aw yiw la koy bindal borom ci carnet jëfam. kon bii tamit xadis la buy wane tabaski wàccuwaay bi mu am ak solo su mu am. ak beneen xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp ku mën a tabaski te tabaski wuloo barab ba ñuy jullee jarut nga fay ñëw bu fa jege
man kaana lahu saatun fa lam yudaxi fala yaqrabanna musallana képp koo xam ne am na kattan ngir wutub gàtt lewetal ko ba noppi bisub julli defu ko kooku fa ñuy jullee jarul mu fay ñëw. kon day wane ne solo si mu am moo tax yéen saa salaam ŋaññi sax ki ko man te defu ko ba ne ko fa ñuy jullee soxlawuñ ko fa jarul mu ñëw duñu fa xatal ndax daa bàyyi luñ gën a soxla ci lii mu def. ku ñuy wax imaamu Shawkaani ci téeréem boobu ñu tuddee Naylul Awtaar dafa wax ne mboolem xadis yi nga xam ne day wax ci mbirum tabaski ay xadis la yoo xam ne yu ñu yoonal yu wér yoo xam ne amul genn gu wute ci borom xam-xam yi. ba bisu tabaski daal ku ko bëggoon a tënk mooy amul jenn jëf ju ab jaam mën a def di ca sàkku ngërëmal boromam lu gën a rëy gën a foor mbirum tabaski daal moo gën a foor wutub gàtt lewetal ko lu waay mën a defal suñu borom bisub julli wutub gàtt lewetal ko moo ko gën. ndax gàtt bi anam gi nga ko jënde woon lu jiitu nga koy lewetal ni mu mel bu ëllëgee yomal xiyaama noonee lay dikke te dara du manqué ci jëmm ja weyaak karaw gaak béjjén yaak yëpp dal di sax ca moom. ba noppi ñu dundal ci sunna suñu maam Ibrahim ndax xam ngeen ne suñu maam Ibrahima alayhi salaam moo bëggoon a rendi doomam gannaaw ba ko borom bi subhanahu wa taala sante ci ay nelaw mu gént ko ba mu taxawee temm ngir wéyal ndigalu suñu borom ànd ko doomam doom ja nangul ko nangu gu mat sëkk suñu borom dal di teral leen teraanga joo xam ne wuutal ab gàtt dal di koy jote gone ga ba gone ga faatuwut waaye ñu dal di rendi gàtt ba moo tax suñu borom ne wa fadaynaahu bi dibhin azim ma jote doom joojee am kuy mu baax moo xam ne mu rëy a rëy la Ibrahima dal di koy lewetal gàtt boobee dal di nekk gàtt boo xam ne moom lañ jote gone ga dal di mucc. kon sunna soosu lañ bëgg a dundalaale waat ci biir jaamu gu rëy gi nga xamante ni bokk yi mooy tabaski. kon nag bu ñu koy def nañ ko sellal te rafetal suñu yéene dana tax ba mbooleem li ci borom subhanahu wa ta'ala dige ñu mën ko caa am. léegi nag kan moo war a tabaski day képp kuy ab jullit te man ko war na la moo xam gone gu ndaw nga moo xam mag nga moo xam góor nga moo xam jigéen nga mbir mi daal mooy man gi képp ku ko man bul ne jigéen laa jigéen du tabaski déedéet aha kay góor ni muy tabaskee noonu la jigéen war a tabaskee jigéen gu ko mën tabaskil waaye ndaw lu mën a tabaski itam tabaskil mag mu mën a tabaski itam tabaskil war gi mu war bépp jullit bu ko man looloo waral nga gis kilifa yàlla dénk ko ak njaboot amaguñu doole mu wut ab gàtt di ko lewetal yéene leen ñoom ñëpp ca yool ba nga gis kilifa wutub gàtt bisub julli yiwu gàtt bi mu yéene ca soxnaam mbaa ay soxnaam yéene ci ay waajuram yéene ci ay doomam mën na caa yéene ñeneen ñoo xam ne sax ña nga ca kër ga mu di leen dundal ca yiw wa kon tabaski ku ko man daal jàppal ne war na la. ñun nag léeg-léeg ñu bari ci ñun dañuy jàpp ne jigéen ñi moom bokkuñu ci mbaa ñu jàpp ne képp ku amagul soxna tabaski waragu la waaye bis boo jëlee soxna nag na nga jàpp ne tabaski gi njëkk a ñëw moom yabu nga waajal ko xam ne dangaa war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy rendi te fekk na loolu boo ko mënee da nga ko war a jéem a tàggatu balaa yitte yeeg soxla yi sax di gën di bari ndax yow fa nga gën a woyefe fa nga waroon a gën a jéngoo gën koo mën a def waaye dem ba soxla yi gën a yokk njaboot geeg yooyu nga bëgg caa dugalaat loolu kon soxna daal du mooy sàtt ci tabaski ku mën a tabaskil ku am soxna te mënoo ko itam waru la sax kon loola nekku ca sart. bokk yi ñu fàttali at yi nga xam ne moo war a aju ci gàtt bi xam ngeen gàtt bu ne ci xeet yi ñu war a tabaskee daa am at yuñ ca sartal ñu koy tax a baax bu fekkee xar la ñu ne balaa doy ci am tabaski daa am at mu mat sëkk mbaa li manqué at ma amut solo moom daal
gën gaa yées am na juróom benni weer mbaa am na juróom ñetti weer mbaa fukki weer loolu mooy tax mu doy ci am tabaski. ñu ne bu dee bëy la balaa mën a tabaski daa am at ba dugg ci atum ñaareel dugg gu wér mooy at moom mat na sëkk atum ñaareel mi dugg na ci donte am na ci weer wu mat gën gaa yées na ci am weer wu mat sëkk moom nga xam ne kon dugg na ci dugg gu leer ci atum ñaareel ma. ñu ne bu dee nag la balaa doy ci am tabaski day am ñetti at yu mat sëkk ba dugg ci atum ñeenteel. ñu ne bu dee giléem la balaa doy ci am tabaski di ko mat day fekk moom mu am juróomi at yu mat sëkk bay dugg ci atum juróom benneel door a doy ci am tabaski moom giléem. nga xam ne anam gi ñu ko tuddee noonu la ko borom ashalul masalik tudde wax ne wa sinnuha aamun mada fi dani wal maasu aamun wabtida fi thani wa daaxilun fi arbain min al baqar wal iblu fi 6 sinina qad abar. dafa wax ne moom borom téere bu am solo boobu nga xam ne moom la ñu tuddee ashalul masalik ne wa sinnuha aamun mada fi dani nee na xar balaa doy ci tabaski day am at wal maasu aamun wabtida fi thani nee na bu dee bëy la na am at ba tàbbi ci atum ñaareel mi wa daaxilun fi arbain min al baqar bu dee naga nag ñetti at ya na mat ba mu tàbbi ca ñeenteelu atam waaye wal ibilu fii 6 sinina qad abar bu dee gileema nag moom na daldi na romb tàbbi ca juróom-benneelu atam mooy juróomi at ya mat na mu daldi tàbbi ca juróom-benneelu at ya. te ni mu ko waxee itam noonu la ko borom risaala waxee ndax dane wa aqalu maa yujzi'u fiha min al asnaani al jaz'u min ad da'ni lay doy ci tabaski ci at yi mu war a am mooy gàtt bu ñu tuddee al jaz'a mooy boo xam ne am na at mbaa la ko manquit amul solo. wa thaniyu min al maas ma awfa sanatan wa daxala fi thaniya wala yujzi fi dhahaya min al maas wal baqar wal ibil ila saniyu mu ne itam bu dee bëy la na am at ba dugg ci atum ñaareel bu dee naga na am ñetti at bay dugg ci atum ñeenteel bu dee gileem juróomi at bay dugg ci atum juróom benneel. te nii nu ko tënkee itam dañoo sukkandiku ci xadis boo xam ne yéen saa salaam noonee la ko waxe kon mbokk yi ci gàttal loolu mooy at yi nga xam ne moom la ñu sartal ci gàtt bi ngir mu mën a tabaski. ñu ñëw ci sart yi tax gàtt bi mën a tabaski ndax xam nga nit mën naa wutu gàtt at ya mat waaye dafa am ay xeeti sikk yoo xam ne bu nekkee ci gàtt bi dootu mën a tee tabaski dootu ca doy. am yoo xam ne sib nañ ko sax ba kii tànn li gën mooy yañ ne sax terewu koo baax mu moytu ko jéem a seet boo xam ne bu mucc ayib lay doon ba yañ naan du ko tax a doyeg wàññiwu ca dara. li gën mooy ak jaamu yàlla la te ab julit lépp lu muy def da ko war a sellal kon nag jéem a góorgóorlu kemt lay kàttanam ba gàtt ba muy jël di ko jullee benn ayib ak lu mu woyof na ko ci jéem a moytu kemt lay kàttanam. ayib yooyu borom ashalul masalik tënk na ko nee na wa yamna'u al ijza jununun aw bakam aw arajun aw awarun aw il basham aw maradun aw baxarun aw il batar aw jarabun kada huzalun in zahar yabisatu dar'i wa daatu ummi waxsiyatin aw daati qarnin yudmi. nga xam ne ñetti bayit yi tudd na ca sikk yi nga xam ne dana tax gàtt bi dootu doy ci am tabaski. mu ne gàtt bi ñu tabaski su fekkee ak ndof da koo dal mënut a tabaski te ndof ni muy dalee doomu aadama noonu lay dalee mala. xar mi bu fekkee ak ndof da koo dal mënta tabaski bëy wi noonu nag wi noonu gileem gi noonu. naka noonu loolu ñu tudde bakam te mooy lu nga xam ne moom la ñuy tuddee muuma ba tey su fekkee xar mi dafa muuma ba mënta meem doyul ci tabaski. bu dee nag la itam mënta naññi itam doyul ci tabaski bu dee gileem noonu bu dee bëy noonu.
kon bu mu luu loolu daa bokk ci sikki yi nga xam ne bu ko dalee rek du doy ci tabaski. waaye aw arajun bu mu làggi gàtt bi ngay bëgg a jullee bu fekkee daal làggi te làggi bi fës ba buy dox ngay gis muy soox su ànd ak ay moroomi juróom ñu dem bàyyi ko du ca gannaaw lañ koy bàyyi ndax làggi bi daa metti bas dox bi yeex ndax soox bi su boobaa du doy. waaye bu dee làggi bi tax daanaka feeñut ku amub ràññee dëgg amub seetlu moo koy xàmmee loola du ko tee doy. waaye du tee ki bëgg lu baax na moytu sikk yu ñàkk solo yooyu sax ba am gàtt boo xam ne gàtt bu mucc ayib la. waaye aw awarun gàtt boo xam ne dafa pat benn bët bi baaxut mënta gis benn bët léeg lay gisee boobu doyul tam ci am tabaski. waaye awil bacham gàtt boo xam ne dafa fër itam du doy ci tabaski. aw maradun wala boo xam ne daa feebar gàtt bi daa feebar ba ku ko xool xam ne gàtt bi wérut ndax feebar bu fës la lu waaye ñàkk xamum gàtt boo ne koo jàkk rek xam ne xar mi day nuruma xar mu wér su boobaa du doy. waaye itam gémmiñ ga di xeeñ xet gu naqari goo xam ne la ko waral mooy ca mbàq ga la loolee tamit du doy ngir am tabaski. waaye ba tey bokk na ci geen ba dagg boo xam ne boo ko xaajoon ñetti xaaj la ëpp benn xaaj ba dem na su boobaa du doy ngir am tabaski. waaye bu ca yemee mbaa matu ko moom baax na. naka noonu itam bu làpp gàtt boo xam ne dafa làpp lool làpp goo xam ne daa yooy ba amul graisse yax ya sax yuq du ko am su boobaa itam doyul ngir am tabaski. moo tax mu sartal ca ne in zahar yi mu tudd yëpp mboolem yi mu wax ci ay sikk bu fekkee daa feeñ doyul ngir am tabaski. waaye nee na itam gàtt boo xam ne ween wa dafa wow ba mënatu sax amum sow ngir ak mageeku làpp su boobaa itam du doy ngir am tabaski. wala gàtt boo xam ne ndey ji rabu àll la ki ko jur rabu àll la su boobaa itam donte ne am xar moo jote ak rab boo xam ne rabu àll la ñu daal di génne bàyyi ma boo xam ne naam doon nam xar ci melo yaag yëpp waaye ko segam ndey ja rabu àll rek su boobaa du doy ndax jur yi ñu tànn ngir tabaskee ko juri kër yi la te mooy ñeent yooyu ñu waxoon. ba tey béjjën ba su fekkee dafa damm te wéragut ndax béjjën bu damm moom yàqul dara cim tabaski mbaa mu ñàkk koo am waaye bu fekkee dafa wérut du doy. waaye su fekkee wér na moom faj nga ko ba mu wér même bu dammee ba ca saxukaay ba sax waaye teewut faj nañ ko ba mu wér moom dara nekku ci ndax bu amuti béjjën itam du tee mën naa tabaski. liñ ci saatal daal mooy na bañ a wér ndax mën naa bañ a nàcc sax te wérut asamaag na far muy nàcc boole ca kon béjjën bu wérut daal bu dam mooy te wérut su boobaa du doy ngir am tabaski. kon yii mooy yi nga xam ne dañ leen a war a moytu bu baax a baax ndax sikk su ci mën a doon su aju ci gàtt bi rek day tax du mën a doy. te it noonee la ko borom risaala waxe wala yajuusu fi shay'in min dhalika awraun wala maridatun wala al arjaau albayinu diluha wala al ajfaau allati la shahma fiha wa yuttaqa fiha al aybu kulluhu wala al mashquqatu al uduni illa an yakuna yasira wa kadhalika al qatmu wa maksuratu al qarn in kana yudmi fala yajuusu wa in lam yudmi fa dhalika jaiz. borom risaala dafa wax ne kon yiñ doon leeral bu patt daal nañ ko moytu ak bu feebar bu fes ak boo xam ne dafa laggi ba soox ba leer naññi ak boo xam ne dafa làpp ba amul gerees nee na yii dañ koy moytu ba ci boo xam ne nopp bi daa xar daggul waaye dafa xar bu fekkee la ca xare ëpp na boo ko xaajoon ñetti xaaj su boobaa du doy ñu bàyyi ko xel ci gàtt yi ñuy jullee. mu ne itam naka noonu dagg ga itam bu fekkee xarut waaye daa dagg la dagg yi tamit dañuy xool ba xam ëpp na ñetteelu xaaj ba wala ëpp ko su fekkee ëpp na ko nag du doy ngir am tabaski.
ak béjjën bi su fekkee dafa damm waaye wér na ba nàccatut su boobaa dana doy ngir am tabaski. te lii lépp nag dañoo sukkandiku ci xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ñeent yi du doy ci am tabaski. Bara ibn Azib wax ne lii moom tegtal la ne ñeent yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ci xadis yecca de sax wuute mën na caa am waaye ñeent yi moom gàtt bu mu nekk moom mënta doy ci am tabaski. arbaun la tajuusu fi dahaya al awraau lbayinu awaruha wal maridatu lbayinu maraduha wal arjaau lbayinu diluha wal kabiratu allati la tunqa. mu ne ñeent yi nañ ko moytu ci tabaski. bu patt boo xam ne patt ba daa fes wala tawat ju fes wala laggi bu fes bay soox ba bu àndeek ay moromam ñu bàyyi ko gannaaw wala mu mage lool ba amatut yuq mbaa daanaka amul graisse yooyu itam mu ne nañ ko moytu. Imaamu Nawawi dafa wax ne ñeenti sikki yéen saa salaam tudd ci hadis bi yu mat a moy la ak yeneen yoo xam ne sax bokku ci te gën a garaaw yi ci hadis bi. xam nga yi mu wax ci hadis bi ay sikk la am na yeneen sikki yu ko gën a doy waar waaye segam daa tudd yi kon yeleen gën a mag moom kenn waxaale wu ko. lu mel ni gumba xam nga xar mu patt la wax wala nag wa wala bëy wa su dee benn bët ba daa am jafe-jafe kon léegi ñaari bët yi bu amee jafe-jafe moom kenn waxaale wu ko. mu ne kon yii moom yi mu tudd ci hadis bi amuñu sikki sàkka ne day tax gàtt bi du mën a tabaski ak yeneen yi ko gën a doy waar. daldi ne ba tey kon su boobaa du mën a doy kon yiñ la wax nii muy ñeent yi ci hadis bi nee na amul benn sikki sàkka bu ci ne te lu ko féete kaw itam ku ne day xam ne loola du mën a doy ci am tabaski. léegi nag kon lii ay sikk la bokk yi yu mat a moyu ci buñ koy tànn kon nag léegi man moo gën bana gën wala kuy tànn noo war a tànne kon kuy tànn tabaski la ca gën mooy nga tànn am xar mu baax mu mucc ayib moo xam ne amul benn sikk nekk kuy moo xam ne kenn tàpp ko moo ca gën. bu fekkee loolu jàpp ni wut la ca toppaat te mooy xar moo xam ne am kuy la mu baax waaye dañ koo tàpp. la ca topp mooy xar mu jigéen. la ca toppaat mooy ab sikket. lu topp ci sikket bi xanaa béy wu jigéen. lu ca topp nag wu góor wu nekk yëkk wu baax. gannaaw yëkk wa lu ca gën xanaa nag wu jigéen. gannaaw nag wu jigéen giléem gu góor gu baax. gannaaw giléem gu góor gu baax lu ca topp giléem gu jigéen. noonu lañ koy tànni. moo tax borom ashalu masalik noonu la ko waxee ne afdaluha da'nun fa maasun fa baqar fa ibilu ni'ma thaminu wa dakar. nee na li gën ci tabaski mu nekk xar ak nam tegaloo. bu jàlloo ca nam tegaloo bëy ca topp. gannaaw bëy ca nam tegaloo naga ca topp. gannaaw nag nam tegaloo gileema ca topp. te noonu mu ko waxee tam noonu la ko borom risaala waxe dafa wax ne wa fuhulu da'ni fi dahaya afdalu min xisyaaniha wa xisyaanuha afdalu min inaathiha. nee na tabaski moom kuy yi nga xam ne kenn tàpp leen ñoo gën kuy yi nga xam ne dañ leen a tàpp. yi ñu tàpp itam ñoo gën yu jigéen yi ñu tàpp ñoo gën yu jigéen yi. daal di ne wa inaathuha afdalu min dukuril maas. waaye itam xar yu jigéen yi ñoo gën sikket yi de ñoo gën sikket yi. daal di ne itam ñoo gën sikket yi ñoo gën bëyu jigéen itam ak nuñ mën a toll. ne wa fuhulul maadi afdalu min inaathiha wa inaathul maadi afdalu min al ibili wal baqar fi dahaya. mu ne sikket moo gën béy bu jigéen de ci tabaski waaye itam béy bu jigéen moo gën nag ak gileem ci tabaski. mu ne ndax li ko waral mooy wa amma fi l hadaya fal ibilu afdal thumma al baqar thumma da'na thumma al maad. bu dee hadyu la ci aj day safaanoo ba moo gën. bu dee hadyu
gileem a gën mooy ñi aj Makka war a lewetal foofa ca la aju ci seen mbiri aj ñu ne gileem a gën ci hadiyu naga ca topp xara ca topp bëy a mujj waaye bu dee tabaski nag day safaanoo xara gën bëy ca topp nag topp ca gileem mujj. ñu ne lu waral lii nag ñu ne da di fee bariwaayu ndawal ga lañ fa soxla fii nag teeyaayu ndawal gi lañ fi soxla te gàtt moo gën a teey ndawalu gàtt moo gën a teey ndawalu gileem ak nag fee moom bariwaay ba lañ soxla ndax ñañ ko war a séddale ay fuqara ak ay masakin waaye fii nag moom teeyaayu ndawal gi lañ gën a jox yitte moo waral ñu taamu xar ak bëy ndax seen ndawal moo gën a teey. bokk yi lan mooy atteb wala boog lan mooy mbirum ñoo xam ne dañoo bëgg a cotiser ngir wutub gàtt loola nan la war a mën a demee. bu fekkee ci ngirum Malik bi ñu sukkandiku xar ak bëy day kenn du ko cotiser mën nañoo bokk yiw wi nag ak tuyaaba ji waaye njëg li moom mënee su koo bokkaate nag ak li nga xamante ni moo di gileem moom la ñuy bokkaate ci li nga xam ne mooy tabaski. te kon yiw wi lañ mën a bokk te ngir ñu mën koo bokk daa am ay sart yoo xam ne sax mooy tax ñu mën a bokk yiw wi ak tuyaaba ji te sart yooyu bu dàqoo dootuñu mën a tee bokk far yiw wi muy ñeenti sart. noonu la ko borom ashalul masalik leerale ne wa jaaza tashriku qaribin in sakan fil ajri maahu fil ayali wal mu'an. sart yi ñeent la ba ci jiitu mooy an yakuna min aqaribihi na nekk mbokkam ki nga mën a bokkal tuyaaba ci tabaski sa mbokk lay doon waaye ab jàmbur moom mënoo wutum tabaski ba pare dugal ko ci mënta nekk. ñaareel bi an yakuna mimman yaskunu maahu yéenay bokk dëkk waaye bu ngeen dëkkut moom du mën a ne sa mbokk la yéen da ngeen di mën a dëkk nag mu door a mën a nekk. wa an yakuna mimman yunfiqu alayhi nga doon koo xam ne yow mii leen ci bëgg a dugal yaa leen di dundal lu mel ni say waajur mbaa say doom wala say bàyyu ndaw wala say doomi bàyyu ndaw ñi nga xam ne jege nañ la ci say mbokk nekk ak yow nga di leen dundal mën ngaa tabaski dugal leen ci biir. ñeenteel bi wa an yakuna al ishraaku fil ajri wa thawab la fil ujrati wa thaman bokk gi tam ci yiw wi lay doon waaye bu la ko ne joxoon ngir nga jënd su boobaa loola du doy te itam du mën a nekk yow daal mën ngaa def dugal leen ca. fa nga doon saña tabaskil jàmbur bu doon yow doo ca bokk soo ca génne woon sa bopp tey ba wutoon ab gàtt ne gàtt bi man bokkuma ci mën ngaa seet ku la neex ak lu mu jàmburoo nga dugal ko ci waaye bu comme yow da nga caa bokk rek sa mbokk rek a cay mën a daal di bokk waaye boo ca génne woon sa bopp ku ne mën na caa bokk tey ba wutoon ab gàtt ne gàtt bi man bokkuma ci mën ngaa tànn ñu la neex daal di ne ñoom laa ko yéene muy seen tabaski waaye boo ca duggee rek bu fekkee ay jàmbur lañ dootu mën a teene te loolu yéen saa salaam ba mu ko bëggee noonee la ko defee ba mu bëggee tabaskil ñëpp daa wutub gàtt jagleel leen ko bañ caa bokk wut gàtt boo xam ne ñamu bokkal dugal leen ca muy ak njabootam ñaari gàtt la jël daal ne bii Muhammad ak njabootam bii nag képp koo xam ne ci xeet wi la bokk te amul lu mu jullee fi ne booba du ca mën a bokk bi mu jóg jagleel xeet wi nga xam ne du ñu ay mbokkam ci jegeñaale munu caa bokk moo tax daa jël ba nga xam ne ñi mu mën a bokkal mu bokk ak ñoom mu gàtt ñëpp nag mu daal di leen fas ca beneen gàtt boobee. kon loolu mooy tax nit ki sañ a mën a tabaskil ñeneen moom da cay génne boppam su leen ca génneele rek mu mën a ne comme ni ko sallallahu alayhi wasallam waxoon nga xam ne ba muy yéene loolee la wax. an muhammadin wa ali muhammad ci benn ba bu ñaareel bi mu ne amman amana bi wa sadaxani min ummati kon gis nga yéenee sax bokkuñu gàtt ba mu war a lewetal boppam te ne bii day maa ngi ko tabaski la an muhammad wa ali muhammad ak njabootam waaye bee nag moom amman amana bi wa sadaxani min ummati képp ku ma gëm te dëggal li ma yàlla jox ci sama xeet rek te mënta tabaski dugg na ci biir. kon ñi ngi woon ci rek am tabaski daal bu dee xar la daal gàtt mënee su ko cotiser kon nag bu dee kër goo xam ne am na ñaari kilifa ñetti kilifa te seen doole taxul mu bari ba ku ne mën a jënd
ba cotiser rek moo fa xawoon a sës seetoon meneen pexe moo xam ne danañ ca mën a wéy ngir rek gën a sàmmonteeg l'islam ji dana gën a rafet moo xam ñu ne kon léegi na kenn ki faree wut gàtt bi ki ci des wut ndugg meeg séri xale yi ak anam goo xam ne rek mën nañ koo yëwee na waaye xam ne daal Malick daal nee na ab gàtt daal moom mënees koo bokkaate waaye bu dee nag ak gileem nag moom lu mat juróom-ñaari kilifa mën nañ koo seq ku ne joxe dara ñu wut aw nag buñ ko lewetalee ku nekk seet lu mu yóbbu këram julli mbaa gileem loola dara néew ci waaye ab gàtt daal moom dañuy bañ ku ko cotiser. kon ñu ñëw ci wan waxtu lañ ko war a lewetal nag gannaaw buñ ko amee ana wan waxtu lañ ko war a lewetal bokk yi tabaski bëccëg lañ koy lewetal kenn du ko lewetal guddi bëccëg lañ koy lewetal kenn du ko lewetal guddi li tax ñu ne bëccëg nag mooy tabaski daa nekkul benn fan rek ñetti fan la moo tax tey ku bis bu njëkk bi raw nga xam ne bis bu njëkk bi amoo woon ca suba sa nga am boo lewetalee amum tabaski di ñetteelu fan ba ca nga ko amee boo lewetalee daal di amum tabaski kon tabaski ñetti fan la moo tax ñu bëgg a leeral nag ne bëccëg la ñuy tabaski waaye bu ko am rek mu dikkal la ci guddi gi nga ne xaaral ma dal di koy defar ci tabaski ba ci suba gi mu dikk ci guddi gi rek nga ne comme dikk ne nañ tabaski ñetti fan la naa ko defar ci guddi gi déedéet baal ba xëy ba jant bi génn su jant bi xasee génn fa ba jant bay so moom saa boo bëggee lewetal dana baax kon bu dee bis bu njëkk bi bala nga ko sañe lewetal imaam daa julli ba lewetal ba àggal nga lewetal boo njëkkee lewetal imaam ndawal nga am lu dul sa njott ndax la ci misaal nga newoon foo xam ne amuñu jullikaay tollale rek moo fa sës nga tollale ba ne dëkk sàngam de war nañoo julli nga lewetal après nga dégg ne julleeguñu woon wala imam ba jot a lewetal su boobaa tamit jiitu gi nga jiitu fa nga doon tollale du tee sa tabaski baax na waaye daal gannaaw jullik imam ci gàttal daal bi mu lewetalee ba noppi moo tax bu dee lewetal na ca barab ba ñuy jullee alhamdulilah teewe nga lewetal na boo demee daal di lewetal waaye bu dee këram lay lewetale nag da nga koy xaw may idda joo xam ne rek da nga jàpp ne moom fi ne moom war naa lewetal ba àggal su ko defee nga door a lewetal kon ñu taxaw foofu ci xaaj bi njëkk bi ñu wéy li des ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko jëmale ci tabaski ak li ci aju ñu ngi woon ci wan waxtu lañ ko war a lewetal bu dee bis bu njëkk bi gannaaw julli gi bu imaam lewetalee ba àggal lu ko jiitu nag su xajar fase bu fajar xasee fenk rek mën ngaa lewetal ba keroog jant bay so noonu la ko borom téere boobu itam waxee muy borom ashalul masalik wa waxtuha ba'da salati al-iidi ila ghurubi thalith as-saidi wa shartuha fi ghayri yawmi al-awwali tulu'u fajrin kal hadaya mathili kon lu dul bis bu njëkk bi rek nee na sart ba mooy bu fajar xasee fenk waaye bis bu njëkk bi loolu du sartam sart la mooy gannaaw jullik imam te moog haddu itam ñoo yem ni mu ko waxee itam borom risaala itam noonu la ko waxee ne ndax nee na wa man daxa bi leylin aw ahda lam yujzihi képp ku tabaski wala nga rey sa xad yu guddi doyut amoo tabaski amoo xad yu kon loolu mooy waxtu ya yi nga xam ne ca lañ ko war a lewetal ñu ñëw nag bokk yi ci li ñu sopp ci ki nar a tabaski tey ki am yéene tabaski daa am yu ñu sopp ci moom yu bëree bëri bokk na ci ki nar a tabaski weer wi bu xasee teru te teru na ba su ma jumul ñu ngi ci suñu ñetteelu fan léegi nag weer wi teru ba fekk ñuy julli bu mu laal dara ci aw yaramam bu mu lewi ay weem bu mu wat karawam na bàyyi ba lewetal ab gàttam ba noppi lu muy def mu door koo def fekk li des ci sunoog julli daal bu mu laal dara ci yaramam moom mi nar a tabaski loolu bokk na ci li nga xam ne taamu nañ ko ci naka noonu itam bisub julli ki wutub gàttam war a tabaski moom lañ bëgg mu jëlal boppam jumtukaay bi te mooy paaka bi lottal gàtt bi su ko manee su ko mënut nag kum jox baax na waaye la gën mooy moom borom gàtt bi na ko lewetalal boppam borom risaala noonu la ko waxee wal yalwi rajulu dabha udhiyatihi bi yadihi borom tabaski bi na jël paaka bi rendil gàtt bi boppam loolu lañ gën a taamu te sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko defee woon suñu yaay Aysa nee na
dafa am tabaski moo xam ne yéen saa salaam nee na damaa woo ne ma Aïcha ma wuyu mu ne ma indil paaka bi daasal ma ko nee na man maa jël paaka bi maa ko koo daasal jox ko mu téye ko ci loxoom dal di lewetal gàtt bi te bi muy lewetal nee na bismillahi allahumma taqabbal min muhammadin wa ali muhammad wa min ummati muhammad summa doha mu dal di rend kon loolu sunna la lu ñu taamoo taamu wax nañ ne Abu Musa al Ash'ari daana digal sax ay doomam yu jigéen ne ku ci amum tabaski lewetalal ko sa bopp bu ko jox góor sax mu la koy lewetal ndax jigéen mën naa lewetal xëy na ñun tàmmuñu ko waaye lu dagan a dagan la tey jigéen bu amum tabaski bu amee ñeme gi am kàttan li bu lewetalee baax na léegi nag liñ bëgg ku ne defal ko sa bopp daan tax Abu Musa al Ash'ari daana digal njabootam gu jigéen ne ku ci amum tabaski lewetalal ko sa bopp bu ko jox kenn mu lewetalal ko waaye góor ak jigéen a ci yam ku ko mënul mën nga koo joxe ñu defal la ko waaye boo ko mënee nga defal ko sa bopp sopp nañ tamit gannaaw boo ko lewatalee nga xéewlu ci denc ci saraxe ci ca njëlbéen ga yéen saa salaam da doon tere ku ko denc lu ëpp ñetti fan bi tabaski biñ ko yoonalee da doon wax ne tabaski ndawal gi bu ko kenn denc lu ëpp ñetti fan dem ba ci ginnaaw mu ne ku ne na ko denc lu ko soob daa dem ba ci ginnaaw mu bàyyiwaat la mu waxoon ne ku mu soob sa ndawalu tabaski boo ci jëfandikoo la la soob saraxe ci la la soob lu des mën nga koo denc ba saabu la soobee ndax nee nañ ba mu naan ba muy njëkk a tere ne bu ko kenn denc lu ëpp ñetti fan booba ñàkk gi daa tar kenn gisut loo lekk te bu ci waxut ba gaa yi jël ko denc ko ndimbalante gi dana xaw a kii waaye bu ne lu ëpp ñetti fan da nga gis koo xam ne lam yor du ko mën a jeexal fekk ñetti fan daanaka dana ci joxe jàppale ci ñeneen ñi waaye bu ne ba gis ne xéwal yi bari na daanaka ku ne mën na mu ne ku saraxe la ngay saraxe xéwlu la ngay xéwlu la ca des mën ngaa denc di ci jëfandikoo ba keroog muy jeex ba tey sib nañ mbokk yi nit ki sant nit mu lewatalal ko ab gàttam feesal ko mu naan da koy jox baat ba ak der ba ni ñu koy faral di defee ci budul tabaski moom kenn sañu ko wane ne ku la feesal ba pare defaral la gàtt bi jox ko baat bi ak der bi tabaski moom kenn du ci jox ki la defaral dara da ngay lamb sa poos mbaa nga jël marchandise jox ko soo ko joxee ba noppi bu dee da ngay saraxe nag te xam ne aajo woon na boo ko mënee sarax nga sarax ko kon tabaski ndawal gi kenn du ci fay dara kenn du ci jaay dara borom risaale nee na wala yubaaxu shay'un min al-udhiya jildun wala ghayruhu nee na waxuma la der ba sax waaye lu sañu su ci jaay ab yel mbaa dara kon ñu bàyyi ko xel ki la ko defaral sax sañoo ko cee fay der bi yéen saa salaam sax nee na ku ko jaay amoo tabaski far nga tabaski ba noppi wutu sa gàtt ca daral ba ñëw lewetal ko jël der bi am ku ne damay jënd der wala nga jox ko gone damay ngeen jaay ko njëkki jox la nga def sa poos nee na man baa'a jilda udhiyatihi fala udhiyata la ku jaay deru tabaski amul am tabaski kon tabaski kenn du ci jaay dara saraxe daal la nangu ak xéewlu ak denc ba loo ca mën a jëfandikoo nga jëfandikoo ca te Aliou nee na am na gileem bu yéen saa salaam mos a tabaskee maa ko doon taxawul niñ ko doon séddalee mu ne ma ki ko defar bu ko ci jox dara boo paree ñëwal ma jox la dara nga jox ko waaye bu ko jox dara ci ndawal gi kon mbokk yi loolu lenn la ci loo xam ne waajaloon nañ ko ngir waxtaane ko ci la aju tabaski gi dafa mel ni waxtu dab nañu ñu taxaw foofu di balu àq ñëpp tey bal ñëpp àq di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatun min allahi wa barakatuh نفسي وديني سماني والولاء ومسكن لك وديعة نبات وكفى دنياي ما أخرايا ففيهما أن نذري في الرزايا واضرب سبع ناري عن جملة من بيتعلق من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقاربي في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إن الوضع بني آثم تولني ولا تكلني ليعاد وأرم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما نصر مدى